xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. docteur Abdourahmane Diouf ab laaj la samp jëmale ko ci ki nekkoon premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moom Abdourahmane Diouf day daan na jàpp ni ki nekkoon premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko doon na bénéficié wu ci lu toll ci 1,772 milliard ci fonds politique comme ne ko Ousmane Sonko waxee woon ci assemblée nationale ba bis bi nga xam ni fa la fa mujjoon ngir jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoo di député yi. ndekete yoo bu fay ñëwaat day fekk moom mooy doon seen njiit Abdourahmane Diouf nag daan nay àddu ci boobee leen mbir xam ne Ousmane Sonko bis bu nekk doon na am lu toll ci 5 millions te loolu yi sax dem na ba lekk ko ba mu jeex di xam le ni loolu yi doyu ko nañ ko daal di defar rallonge maanaam nañ koy yokkal boobee lay koppar ngir nag mu daal di mën a mottali moom Abdourahmane nag muy laaj ci lan la Ousmane doon def xaalis ba ak fan la ko jaarale fan la ko dugal moo tax muy sàkku dañoo war a tijji ab enquête parlementaire ndax jàpp na ni Ousmane sax leeralul woon dara ci mbir mi lu dul dem na ba nga xam ni mi ngi bëgg a wàcc maanaam moom leer ko ni tey jii moom daanaka rek mën naa fanaan ci si kër góor gi muy soog a xam le ni man mi amoon naa lu ma doon natal lu toll ci 1,7 milliard de francs CFA. loolu yi nag moom docteur Abdourahmane Diouf daan nay xam le ni buñ ko comparé ci logique bi nga xam ne moom la doon wax. warul woon a toog di tudd rek caisse noire bu président de la république te moom mu am busam te mu cee wax benn yoon àdduwu ci te it muy xam ne ni président de la république ci boppam nag caisse noire bi mu yor moom sénégalais yëpp xam nañ ko xam nañ ñaata la te it moom wax na fan la caisse noire bi xaalis bi di dugg te ci loolu yi moom sax dafa jàpp ni nag réew mu amul caisse noire moom ci nërmeeru rek la jëm moom docteur Abdourahmane Diouf li laa di xamle ba de ci loolu yi mu xamle waat ne assemblée nationale am na lu ñuy wax caisse noire waaye daal li mu bëgg moom mu gën a leer mooy caisse noire bi nga xam ne le premier ministre ci boppam amoon na ko ñu leeral fan la doon dugal yooyu lay koppar daal ci tijji ab l'enquête parlementaire. Abonnez-vous et activez la cloche de notification jërë ngeen